Sénéinfo International. Sénéinfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo. internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International ñu ngi leen di nuyu fas leen defal tënkub xibaar tey samedi di 11 décembre 2021 ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. démb ci assemblée nationale député yi adopté nañ projet de loi bi nga xam ne moom moo war a indiwaat lii di poste premier ministre fii ci Sénégal. ci député yi nga xam ne nag teewal nañ fa lu toll 92 ñoom voté nañ oui mu am ñaar ñoo xam ne ñoom noo lañ voté mu am 8 députés yoo xam ne nag ñoom voté wuñu ñu fàttali rek ne limu député yi ci assemblée nationale 165 la. fi mu nekk nii nag gannaaw wote boobu am na ki nga xam ne moom mooy président de la république di Macky Sall moom moo war a promulguer loi bi ngir mën a tabb premier ministre bu bees. député El Hadji Mamadou Sall ak Boubacar Biaye gannaaw bi nga xamee ne nag dañ leen tuddoon ci mbirum trafic de passeport diplomatique ba sax ñu jotoon a yëkkati seen mbalaanu kiiraay fi mu nekk nii nag ñoom dinañ wuyu ji fële ca tribunal. bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yu E-Media le 21 décembre kon lañ war a dem jàkkaarloog juge bi. démb ci ajuma ji président Macky Sall dalal na fële ca palais de la république ki nga xam ne moom mooy xalifa général des Layènes bu bees bi di Serigne Mouhamadou Makhtar Laye. bu ñu sukkandikoo ci présidence de la république ñu ne xalif bi waxtaan na ak Macky Sall ci projet yi nga xam ne am na ko pour communauté Layène bi. wante itam ci taxawaay bi nga xam ne war na kaa am ngir jàmm ci Sénégal. mois août bi weesu nag président Macky Sall moom jotoon na dem fële ca Yoff Layène ngir jébbal njaala gannaaw bi nga xamee ne kii di xalif Abdoulaye Thiaw Laye génnoon na àdduna. xibaaru Afrique dañ koy tàmbaleek Burkina Faso. foofa nag ki nga xam ne moo fi nekkoon secrétaire exécutif de l'organisme onusien de surveillance de l'interdiction des essais nucléaires di wuyoo ci turu Lassina Zerbo moom lañ fa tabb premier ministre démb ci ajuma ji. loolu nag mu ngi am ñaari fan gannaaw bi gouvernement ba démissionné li ko waral nag mooy dëkk ba dafa nekk ci ay jafe-jafe yu tar jëm ci wàllum kaaraange. ca Bénin opposante bii di wuyoo Rekia Madougou nekkoon fa itam garde des Sceaux moom la yoon daan ñaar fukki atu kaso moom nag wàllum terrorisme lañ koy jiiñ. ki amal daan boobu nag mooy cour de répression des infractions économiques et du terrorisme. complicité d'actes terroristes lañ koy jiiñ donte nag nee na loolu ñu koy jiiñ defu ko. ñi nga xam ne nag ñoo faree ci kuje gi dañoo jàpp ne daan biñ ko daan mbirum politique dong la. gannaaw xew-xew bi amoon ci seen combat dimanche bi weesu. waa CNG jël nañ ay daan teg ci kaw Papa Sow ak ki nga xam ne moom mooy Siteu bu dee Papa Sow nag nee nañ 6 mois avec sursis lañ ko daan Siteu it daan nañ ko 6 mois avec sursis wante Siteu moom war na fay lu toll ci 500 000 francs te it war na defar chaise yi nga xam ne ay supporteram ñoom ñoo ko yàq. tëggkatu Siteu bi nga xam ne nag moom moo jëloon ab sabar dóor ko Papa Sow moom nag tere nañ ko mu teg tànkam ci stade lu toll ci 15 ans combat bi nag nee nañ dinañ ko amalaat le 29 janvier 2022. Samuel Eto'o nekkoon international ci wàllum football bésub tey bi nag dañ koo fal président bu fédération de football bu Cameroun mu utu fa nag ki nga xam ne moom mooy Seydou Mbobo Dioya mi nga xam ne sax moom la doon jonganteel. moom Samuel Eto'o nag mu war a joyanti jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku fi mu nekk nii ci footballu Cameroun. ñu fàttali ne Cameroun googu sax moom moo war a organiser li nga xam ne moom mooy Coupe d'Afrique 2021. lii la ñuy noté ci xibaar rafetlu seen taw lu ñu jox daje ëllëg jaa ngeen jëf. askanu Sénégal ak bitim réew seen groupe d'information bi di Seneinfo International ubbil na leen ay buntam ci www.seneinfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor moo xam xibaaru politique la ci wàllu culture bi cosaan ak aada xibaaru tàggat yaram xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Seneinfo International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi seen groupe d'information Seneinfo International ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.